mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag dee leen like vraiment c'est très important. xibaar yi ñu tàmbaleekaat li nga xam ne mooy Europa League kon seeni ay saison de finale jeexal nañ ko sa jeudi ci noonee 4 matchs retour yi Marseille gi nag ba mu témboon ci ale ba ñaari bal ci ñaar voilà jàppale nag ñooy dalal foofee ci Vélodrome club bi mooy Shakhtar Donetsk daan ko 3 bi wala boog ñetti bal ci benn et que nag ñoom lañ njëkkoon mëne ki nga xam ne mooy Soudakov moo njëkk lakk caag pour son club ukrainien à la 12e minute suppléante yi Aubameyang nag mooy égaliser à la 23e minute ci gabonais boobee dinañ ci ñëwaat jàpp leen bu baax ci premier mi-temps vraiment un match équilibré waaye ci ñaareelu mi-temps bi ka nga xam ne mooy Gasset bi am def na ndorteelam avec le club marseillais jàpp leen nag ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr le relancé mu dugg vraiment une entrée remarquable ci noonee voilà nag mu posé pas mal de problèmes aux défenses ukrainiennes kon ci noonee nag benn caviar wala bokk ci benn ballon dafa rebond mu décroché vraiment une puissante frappe et que voilà mayul benn sens ki nga xam ne moo newoon ci kaaya kookee di Riznik kon loolee moo leen may ñu nekk ci kanam ukrainien yi ñaari bal ci benn à la 74e minute et que nag buteur 100% africain nag ki nga xam ne mooy Kondogbia mooy dugal ñetteelu bi à la 81e minute. ñu delluwaat ci Pierre-Emerick Aubameyang ginnaaw gi biyom boobee léegi ci taarixu Europa League nag jàpp leen moom moo dàq dugal nag kon nuñ ko fësalee léegi am na fanweer ak benn but ek raw na ku ci mën ni voilà Falco bi nga xam amoon na fanweeri but ak ku ci mën ni Aduriz bi am dugal na ñaar fukki but ak juróom benn de même que Lukaku kon luñ mënti wax mooy que kat gabonais boobee benn joueur bu xarañ la ci li muy amal. kon ka nga xam ne mooy Gasset une première voilà am na ndam ci baawu Marseille et que nag ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi mooy que kat football France kat voilà actuellement kat mën naa ne ñu ngi ci jafe-jafe ndax kat ci la nga xam ne mooy saison de finale benn club dong moo qualifié di Marseille kon Marseille mën a ñëw moo sauvé l'honneur ndax club bi mooy Lens ginnaaw gi ba mu mënee ñaari bal ci dara ñëpp amoon yaakaar waaye club bi nga xam ne kat mooy Fribourg mu remontada leen ñetti bal ci ñaar pour rappel Nampalys Mendy mujjul jogante et que AC Milan ginnaaw ba mu daane ci ale ba nag ñetti bal ci dara waaye ren kat voilà lii de kat du doy pour ñu ko def ndax ñoom 3-2 lañ daan bu fekkee Toulouse bi nga xam ne Benfica moo ko daanu ci ale ba ñaari bal ci benn cette fois ci dafa tembo ca dëkkam 0 but partout. et que nag Galatasaray bi am na aussi daanoon na ca dëkkam 3-2 malheureusement club bi mooy Sparta Prague moo leen daan ñeenti bal ci benn kon club turki boobee éliminé lañ et que ñu ngi fësal kat ginnaaw gi joonte boobee tàngoon na jër ndax kat voilà nag doon nañ xeex seen biir comme ni ñu ko fësalee pour rappel la nga xam ne mooy tirage bi kat dinañ ko amal ce vendredi xool ba xam ñan ñooy jogante ci li nga xam ne mooy 8e de finale bu Europa League bi. ñu bàyyi Europa League àddu ca Real de Madrid bi nga xam ne voilà léegi am na benn tableau d'affichage bu bees taq foofee ca Bernabeu ek nag ci test boobee ñu gis ci voilà Real mëne waa Barça comme ni nga ko fësalee jàppale nag loolee dafay wane rivalité bi dox seen diggante et que ki nga xam ne mooy Thibaut Courtois moom kat ca récupération wala boo ko ginnaaw gi blessure am boobee voilà nag ñi ngi fësal ne lépp mi ngi jaar yoon ndax commencé na amal tàggatu ak ay naataangoom. et que nag Real nee nañ ko duñ forcer dara kat jàpp leen mën nañ ko xaar vers avril voilà nag pour bañ a jël benn risque. et que geste bi nga xam ne nag ki nga ne mooy Toni Kroos def na ko marqué na Allemagne yu bëri ginnaaw gi ba mu tekkee ay golaasam atum 2021 avec la Mannschaft moom kat wala boog équipe nationale boobee seen waa dëkk kat ñoo sàkkoon ci moom mu indi leen dimbal ci Europe bi nga xam ne sax ñoo ko war a dalal. moom kat léegi kat aji war na gouraas yooyu kon moom kat dina jogante ca la nga xam ne mooy Europe bi ek sax ci fenêtre FIFA bi sax ka nga xam ne mooy Nagelsmann dana ko wóolu ek Real ñoom kat ñi ngi fësal ne allemand boobee di Toni Kroos am nañ yaakaar kat voilà nag dana xaatimaat contrat bu yees ndax kat pour rappel juin 2024 la war a taqaliko ak Real ek ñoom kat bëgg nañ lool mu desandi fa contrairement kana mooy Modric bi nga xam ne kat xam ngeen ne temps bi mucc la yëpp contrat bi bu jeexee voilà nag mën nañ ko libérer mu xooli faneen. seen futur joueur bi nga xam ne mooy Kylian Mbappé xam ngeen ne mi ngi woon foofee ci Espagne voilà nag ñi ngi doon fësal te doon finaliser la nga xam ne kat mooy signature de contrat bi waaye nag en secret lañ fësal nag ndax kat 1er juillet la fa war a utali naam fësal nañ yenn ci ay détails waaye am na li nga xam ne voilà nag des na ci noonee nag ñi ngi fësal ki nga xam ne mooy Ramos nag yombal na lool kat ñëw Kylian Mbappé boobee foofee ci France
ñu àddu ci match xarito Nigéria Argentine dinañ laale 26 mars foofee ci Lagos wala bokk Los Angeles comme niñ ko fësalee. États-Unis tàmbali nañ seen ay jongante ci noone ñoom ñoo daan ñaari bal ci dara et que ñoom kat ginnaaw gi bañ saa bu ñu daan démarrer compétition mooy que fukkeet ak ñeent kat dañ leen daan cette fois-ci kat avec la Pulga ak li nga ne mooy Suarez mujj nañ am ndam voilà nag depuis 14 ans lañ fësal et que ñi ngi fësal ki nga ne mooy Lionel Messi bi image bi def na tour du monde ndax kat voilà dribblé na ñëpp waaye ka nga xam ne moo newoon sa suuf kat di yëg am mettit faale ko benn yoon moom sax ci nga xam ne ñoom la dribblé ci la bokku ba tax na ñu bëri kat ñi ngi ñaawla woon boog ñenn ñi sax ñi ngi dal ci comme naan voilà fair play yul waaye arbitre ba kat moom moo joxe ndigal ñu wéylee jongante boobee et que ginnaaw gi moom moomee di Messi ñu àddu ci ancien coéquipier am foofee ca Barça muy Dani Alves liñ fësal mooy que moom mi nga xam doon nañ ko toppee voilà doon na dafa yàkkataan benn ndaw su foofee ca Espagne ci benn soirée en fin 2022 ci noonee nag lañ ko jàppee nag ci noonee jàppale nag léegi peine bi léegi wodd nag kon daan yi lañ ko teg dina fay 150 000 euros ka nga xam ne moom la def jëf joojee dina tëdd ñeenti atu kaso comme nuñ ko fësalee et que nag 5 ans yi nga xam ne nag voilà bés biñ ko libéré kat dinañ ko surveiller ba penam bi jeex ndax buñ boolee lépp kat ñi ngi fësal leen juróom-ñeenti atu kaso kat la ko justice bi daan waaye ñeenti lay tëdd. ak koppar yooyu xam ngeen ne voilà mën a dis ci moom ndax moom teggi na ay godaasam ka nga xam ne mooy Neymar kat ak njabootam ñoo indil ndimbal ka nga xam ne mooy Dani Alves ne kat dinañ fay koppar yooyu ka nga xam ne mooy victime bi nga xam ne nee nañ kat moom la yàkkataan kon ñi ngi fësal Neymar kat def na lu mu mën kat pour kat ñu wàññi pen bi nga xam ne voilà war nañ ko teg ki nga xam ne mooy Dani Alves ba tax na ci wàllum koppar kat indil na ko ndimbal bu rëy rëy indil na ko ndimbal nag waaye kat voilà loolee kat poosam attan na ko ndax jàpp leen Neymar naam jogantewul ak Al Hilal waaye kat chaque mois kat ñu ngi koy fay 13 millions d'euros par mois foofee ci Al Hilal et que yemul foofee saay bu amalee pub voilà pour wàllum tourisme ci Arabie Saoudite dañ ko ci tegal 5 millions d'euros et que sans compter kat yeneen mbaqus yi am dinañ ko tegal jàpp leen kat moom bu weer bu dee war nañ ko fay lu jege 30 millions d'euros xam ngeen ne doole doxul jàmm kat wala boog pays boobu di Arabie Saoudite ak seen pétrole vraiment am nañ mooy kon vraiment une carrière de rêve pour les stars brésiliennes. Mathys Tel xam ngeen ne amul temps de jeu sous l'ère Tuchel ñi ngi fësal kat voilà moom dana fa desandi waaye nag li tax mu desandi fa mooy que kat Tuchel dafay quitter à la fin de cette saison waaye kat bu wéyale woon ak ñoom kat. mën na fa quitter bu baax a baax et que ñi ngi fësal na kii nga ne mooy Jurgen Klopp xam ngeen ne dafay quitter club bi nga xam ne mooy Liverpool ci noonee voilà Bayern na ñi ngi wër ay ñi ngi nas pexe xool baam kan mooy utu Tuchel bëggoon nañ ko ci mën Jurgen Klopp waaye moom kat nee na day toog 1 an dallu bu baax a baax laata mu jël benn ndogal ci futur club am Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee. Christian Eriksen ñi ngi fësal dina delluwaat foofee ci Ajax cet été et que Chelsea nag dafa yónni woon ñi nga xam ne ñoo doon saytu match bu Barça contre Napoli mu ñu leen wooy ay observateur ci noonee doon nañ xool bu baax ki nga mooy Osimhen de même que ci wàllum défense bi aussi ki nga mooy Koundé ñor na leen lool et que Chelsea kat ñi ngi fësal bëgg nañ lool kuñ naan Pedro benn avant-centre bu ñaar fukki at ak juróom benn ma ngay doxal foofee ci Flamengo kon moom kat dañ ko bëgg indi foofee mu amal concurrence ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson comme niñ ko fësalee ek nag ñu jeexale xibaar bi Sénégal ak Gabon kat dinañ amal masi xarito au mois de mars foofee ci France que loolee kat dafay soxal li nga xam ne mooy fenêtre FIFA ek ñu bëri doon nañu xaar équipe yu mag a mag waaye fédération bi kat tey fii la fëlee ek nag pour rappel ki nga mooy Aliou Cissé kat comme ni ñuy doxalee nii yii ñu ci yàbbi kon moom kat muy yóbbu gurubam foofee ca France ñu amal match xarito laata ñuy sóobuwaat ca la nga xam ne mooy éliminatoire mondial 2026 gaa ñu yemale foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen Sud Sport 221.